bismillah ñi ngi commencé yéen tey ci xasida mir'atu safa mawlaana al xalifatul aasi muhammad moo ko def di tagg yonent yàlla muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci xasida bi moom lañ fas yéene ànd ak yéen firi ko mu nekk xasida boo xamante ni bu yéeme la muy xasida boo xamante ni ci la taggee yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci taggi yun wu yéeme woo xamante ni moom rekk la xamagum ci ku ko masa def de moo tax mu ne anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika salmaa'u anta lawlaaka lam yakun kullu kawni walla ma saala an sawi saqaaw kon danga naan anta yow sallallahu alayhi wa sallam bahjatun taar nga mooy taarab wegeel wa bahaa'un ak taaru ordinaire lil kawni ñeel àddina bi wata jallat huññeeku na wata jallat feeñ na waaye nga firee ko rek ne wata jallat huññeeku na mooy dëñ na ngay wax asdal ma u lëndëm ya bi nuuri ka tukkee ci sa leer leer yi dëñ nañ maanaam lëndëm yépp jógee koo nañ fi ngir sababu ñëw ak sallallahu alayhi wa sallam anta yow yonent bi law laak bu nekkutoon ak yow lam yakun du nekk kullu kawnin dara nee na bu taxutoon sallallahu alayhi wa sallam daal dara du am ndax wax na ko ca kasul xumma ca ne min nuurihi kullu badarin yabdu wa samsul zawali lawlaahuma kaana kawnun iskaana aynal kamali kon anta yow sallallahu alayhi wa sallam lawlaa ko bu taxutoon ak yow lam yakun du nekk kullu kawnin benn addina kullu kawnin benn mbindeef dara wala masaala konoon du dañit wala masaala du dañ mukk ashaqaa ut texe hadi an sawi ca seeni borom mu ne ko bu taxutoon ak yow it ñi fi nekkoon nga xam ne xamuñoon yàlla xamuñoon yonent bi xamuñoon diine lislaam nekkoon ci jamonoy jaahiliya wallahi bu taxutoon ak yow duñ fa jógee ko mu ne daa al leeree na al wujudu haddina bi min ka tukkee ci yow sallallahu alayhi wa sallam haddina bi leer na naññi ngir sababu dikk ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam de hatta stanaarat ba sàkkoo leera laale min maqaabi si daw ika tukkee ji ci jumu sag leer anbiya u yonentu yi sax ci leer ak sallallahu alayhi wa sallam moo leen mottali ndax yonent bu ci nekk rek lépp loo xam sallallahu alayhi wa sallam am na ko te yonent bi am na loo amul wala hum ñeexal na yonent yi kulluhum kumu ci ñoom mujizaatun ay mujiza min ka yutukee ci yow sallallahu alayhi wa sallam yonent yooyu noonu bépp yonent boo ci mën a wax rek am na mujizatu boo xam ne ci yow mii la ko jëlee mujiza boo xamante ne ajisa lottu na al asfiya way selli yi han am saaliya ci di ko nettali an am saaliya ci misaal ko nga ne saara feeñ na albaadu lenni ci mujizaat ya min sifaatika say melukaano fiim fa ñoom xam ne ci lenn loo xamante ni ñoom feeñal nañ ko mu bokk ci say karaama yow fiim mu ne fahum ñoom yonent yooyu daal an jumoon ay biddiw lañu tawante yow sallallahu alayhi wa sallam azaka u yaay jant bi te ku ne xam nag ne leer ak biddiw nag kenn du ko tëkkaleeg leeru jant anta yow sallallahu alayhi wa sallama kansul ilaahi ndàmbal yàlla nga mooy comme yàlla ne ana kansun lam uraf yaa ngi dégg ana kansun lam uraf kon anta yow sallallahu alayhi wa sallam kanzul ilaahi ndàmbal yàlla nga kanzu mooy firi luñ denc mooy firi luñ denc wa zuxru ak ndëxañ téefam walins ak tedd nga wamin ka tukkee na fa yow mii istumi wamin ka ci yow daal istumi dati la sàkkoo dolleeku anaxma u xéewal yi ngay gis daal ci yow rek ci la dolleekoo de anta yow sallallahu alayhi wa sallam baabul ilaahi yaay bunta bi yàlla anta yow sallallahu alayhi wa sallam almurajja kuñ yaakaar nga anta yow sallallahu alayhi wa sallam sifaa'un aji saafara nga min adwaa'il qulubi jàngoroy xol yi
jàngoro yi nekk ci xolu nit muy ci demee ne soxor xañaan yooyu yëpp yow sallallahu alayhi wa sallam yaa koy saafara anta yow yonent bi kaasifun aji huññi nga lil karbi ñeel njàqare yi wa muqiisun aji xetta di nga yitit kañ in ata naa dem dikkal na albasa u tiitaange wa daraawuk lor yaay koo xamante ni bu ñu tiitaange ñëwalee ñu xettaliku ci yàlla jaaree ko ci sa daraja mu xettaliñu suñu lor dikkalee ñu xettaliku ci yàlla jaaree ko sa daraja mu xettaliñu kon naa la xam na min ka tukkee fa yow alhudaa njub sa wuuhu seeni borom bi fadlin tukkee ci ngëneel min karimin ci aji tedd ji yuneelu def na may ngëneel lool man yasaaw ko ko neex wa anal fadla bi yadillahi yuutihi man yasaaw mu ne bi ka ci yow sallallahu alayhi wa sallama aw saala bàttale woon aadamu yonent yàlla aadama min qablu ca njëkk siisan siisa mu ne ko yow salaas yaay koo xam ne aadama bi mu fi nekk laata mu fi bayee ko bàttale woon na la doomam dañ daan tuddee siisa lakka ñeel na la taxtaaru ngir ñu tànneef lakka ñeel na la ngay wax taxtaaru ak tànn kayta tiiba annisaa u jigéen ne kayta tiiba ngir nga teey kon bi ka ci yow aw saala bàttale woon aadama min qablu ca njëkk siisan siisa lakka ñeel na la taxtaarun ak tànn annisaa u jigéen ñi kay fa tiiba ngir nga teey say maam yépp yàlla da leen a tànn nga ne ko kuy siis mooy ne waxuwa siisa moom soo ko xamul waxuwa moom daal siisu moom soo ko xamul alwasi kuñ dénk ko nga ne kan mu ne man mooy koo xam ne kaana nekkoon na fardan di aji wéet ay su kaana waxtu wa nekkee abna doomi aadama yépp taw aman di ay séex kon waxuwa moom daal siisu alwasi kañ dénkoon man mooy koo xam ne kaana nekkoon na fardan di aji wéet ay su kaana waxtu wa nekkee abna doomi aadama yépp taw ama di ay séex de ummuhaatun ay ndey la yoo xam ne maa xaa mi ngi bineen maa faaraqat mi ngi def nag maa faaraqat mooy tàqalikoowul xattun mukk waaye maa xaarabat nag moo gënoon a neex maa xaarabat jegewul mukk xattun mukk san ban bàkkaar say maam yooyu daal ñi nga xam ne ñooy say baay ak say maam musu ñoo jege sax di def bàkkaar ñoom daal muhsanaatun ñu way sangewu lañ lam tanha déddi leen tuumaal alfasa u ñaaw téef nas mu durrin caqag wurusu durru la fi simtihansin bu nekk ci rangalam wa faqarin ak puukarewu waxul win ak kawe min dunihi xees na caqag wurus booba ci taar al jawsa mu ne biddi wob jawsa lu muy rafet wurusu durru wow moo ko gën a rafet te yow yaay wurusu durru wi lakka ñaan na yow sallallahu alayhi wa sallam aslun cosaan saajirine tukkee ci woy sujjóot ya wa faroon ak banqaas waxul woon ak kawe goo xam ne xalaat kawe na bigi fa moom al hunafa waa diina l'islam yéen foofu dénk wa beneen yoon insha allah